Finissez, préparez-vous. Amou de falla ñu ñëw dal seen kaw. Tiger. May ñëw. Amou do ngi ñëw dal seen kaw. Amou ragal de. Avec mon nouveau coach. Waaw waaw. Let's go alias Marc. Jaajeuf way. Fan ñëpp ci fan ci lañ bok. Ci fan ci la. Waaw waaw. C'est Amou de Fall. L'homme des grands moments. L'homme des chaos. Finissez, préparez-vous. Amou de Fall ñu ñëw dal seen kaw. Tiger. May ñëw. Amou do ngi ñëw dal seen kaw. Amou ragal de. Avec mon nouveau coach. Waaw waaw. Let's go alias Marc. Jaajeuf way. Fan ñëpp ci fan ci lañ bok. Ci fan ci la. Waaw waaw. C'est Amou de Fall. L'homme des grands moments, l'homme des chaos, l'homme tank bu neex.